الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا صائمين وأمسينا قائمين وكل ذلك بتوفيق ربنا سبحانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ginnaaw bu ñu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci ab yonente Muhammad salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, bokk na ci mbir yi nga xam ni dana seral xolub aji gëm yàlla, dolli am mbégam jëm ci sunu borom, mooy yëg wala xam gu muy xam ni bokk na ci turi sunu borom yi tabaraka wa taala alxayu alqayyum, muy ñaari tur yoo xam ni li ëpp ci buñ leen di tudd ñoom ñaar la ñuy dendale, alxayu ak alqayyum. noonu lañ leen di dendalee ci téereb sunu borom bi di alquran, waaye noonu lañ leen di dendalee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. alxayu mooy aji dund. ñaari tur yii nag alqayyum mooy ki nga xam ni mbiram yépp moom moo cay taxawal boppam te soxlaalul kenn leen. rot na ci ñetti barab ci téereb sunu borom bi, soo demee ci ayatul kursi yi allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayyum. boo demee ci suuratu Aali Imraan ca bopp ba alif laam miim allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayyum. boo demee ca suuratu Taaha ca aaya téeméer ak fukk ak benn wa anati alwujuhu lilxayi alqayyum. alxayu mooy aji dund. dund gii nag bokkut ak dund gi nga xamoon yow. dund gii bokkut ak dund gi nga xamoon yow. dund gi nga xamoon dafa am fu mu tàmbalee te dafa amit fu mu nar a yem te daa amit ku ko may boroom. ñett yëf a ngi yu daje ci yi nga xamoon te yooyu yëpp amut ci bii. yow dund gi nga xam dafa am fu mu tàmbalee, dund gi nga xam dafa am fu mu nar a yem, dund gi nga xamit dafa am ku ko defal boroom. ñett yi nag benn dajewu ci suñu borom tabaraka wa taala. ak dundam amut fu mu tàmbalee, laysa lahu ibtidaa, amut fu mu tàmbalee. ak dundam moom suñu borom amut fu mu nar a yem, te ak dundam moom suñu borom amut kenn ku ko defal. te loolu mooy li wér ci suñu borom tabaraka wa taala nga xamante ni mooy aji dund ji nga xam ne ak dundam niroowul ak kenn. kon alxayu mooy ki nga xam ne dafay dund te ak dundam amut fu mu tàmbalee, mooy kiy dund te ak dundam amut fu mu nar a yem, mooy kiy dund te ak dundam it amut kenn ku ko defal moom sunu borom tabaraka wa taala. kon ñett yi nga xamoon ci dund yépp safaanoona ak dund gii ñuy wax. alqayyum mooy ki nga xam ni moom mooy defal boppam lépp, moo mënal boppam lépp, amut lenn lu mu aajowoo ci kenn. gis ngeen ca suuratu Faatir yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa'u ila Allah
wallahu huwa alganiyu alhamid. yéen nit ñi, yéen ñu ñàkk ngeen, ñu am aajo ngeen ci sunu borom. amut kenn ci kaw suuf ak ca kaw asamaan sa ku fa nekk lu dul am na aajo ci suñu borom. wallahu suñu borom yàlla alganiy mooy ku oomal ki nga xam ne soxlaalul kenn lenn. alhamid mooy ki nga xamante ni ku ñu gërëm la moom suñu borom. ci xadiisul qudsi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ni suñu borom nee na yéen sama jaam, yéen day munu leen a jot saak lor ba di ma lor, munu leen a jot saa njariñ ba di ma jariñ. te xadiis boobu imam muslim solo na ko ci saxiixam. kon borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ni soxlaalut kenn ci lépp moo koy defal boppam tabaraka wa taala. kooku ku mat la, kooku ku am la, kooku ku man la sunu borom tabaraka wa taala. ñaari tur yi nag mbokk jullit ci saa bu ko aji gëm yàlla dee tudd na def ci moom yëg-yëg yii may bëgg a wax. bi ci jëkk mooy ñaari tur yi daanaka dafa ëmb lépp ci xeeti melokaan ak lépp ci xeeti mat ci sunu borom tabaraka wa taala, comme ni ko borom xam-xam yi di waxee. ndax alxayu dafa ëmbaale mboolem tur yu mat yi ci jëmmi sunu borom ci tabaraka wa taala. alxayu dafa ëmbaale mboolem melokaani mat yi ci sunu borom jëmmi sunu borom tabaraka wa taala. lu mel ni ak dégg, lu mel ni ak gis, lu mel ni loxo, lu mel ni xam-xam, yii yëpp nga xam ne sunu borom saxalal na ko boppam, yëpp dafay dellu ci jëmmi kii dund ki moom sunu borom nga xam ne mooy alxayu. alqayyum dafay ëmb mboolem melokaani jëf yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala da koy jëf. lu mel ni ak bind, lu mel ni wërsëgal, lu mel ni xéewal, lu mel ni dundal, lu mel ni faataate, yooyu yëpp day delluwaale waat ci melokaanu sunu borom bi nga xam ne alqayyum mooy lépp moo koy def te lépp moo koy defal boppam te soxlaalul kenn leen. waaye mbokk jullit yi, ñaari tur yu rëy yii saa bu ko aji gëm yàlla day tudd am na beneen sew-sew nag bu ci nekk bu mu war di bàyyi xel. mooy li ëpp ci borom xam-xam yi, li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ ismullahi al a'zam alladi ida du'iya bihi ajaab wa ida su'ila bihi a'ta mooy alxayu alqayyum. lu bare bare di nga dégg ci nit ñi ñuy wax ismullahi al a'zam, turu suñu borom wu màgg wu rëy wi. léeg-léeg nga gis ku toxu dëkk ba dëkk ngir am ku mu tarbiyu ngir na ko jox ismullahi al a'zam ci niñ koy waxee ci waa jamono. léeg-léeg nga gis koo xamante ni nee nañ moom day daa yor secret ismullahi al a'zam ci niñ koy waxee ñoom waa jamono. léeg-léeg nga gis koo xamante ni dañ naan kii de xam na ismullahi al a'zam comme niñ koy waxee ci waa jamono. waaye yonent bi alayhi salaatu wa salaam rot na ci moom ci lu wér mu ni ismullahi al a'zam mooy alxayu alqayyum. foofu nag balaa ma ciy leeral dafa am lu ko war a jiitu. li ko war a jiitu mooy ismullahi al a'zam melul comme ni ko nit ñi foogee. ni ko nit ñi foogee mooy aw tur la ñuy jël ni wii mooy ismullahi al a'zam jeex na ku ko waxut waxoo ismullahi al a'zam. melut noonu de déedéet. ismullahi al a'zam su ma amoon wenn melaw ma ko mën a jox ngir ñu mën koo comprendre mooy mi ngi mel ni laylatul qadr gi ñuy dàkk ci fukki fan yi. xam nga am na ñoo xam jàpp nañ ni 21 la, am ñoo xam ne ñu ngi jàpp ni 23 la, am ñoo xam ne ñu ngi jàpp ni 25 la, am ñoo xam ñi ëpp ci nit ñi dañoo jàpp ni 27 la. te moo ne day bis yu tool yooyu amu ci benn lu dul rot na ci sunna ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni mooy bisub laylatul qadr. borom xam-xam yi xóotal ak gëstu ci wàllu xam-xam ni kon ni ñu koy boolee mooy kon ndekete laylatul qadr day toxu. laylatul qadr day toxu mën naa nekk tey 21 waaye bu ëllëgee 23 lay doon, mën na nekk tey 23 waaye bu ëllëgee 25 lay doon, mën na nekk 25 tey bu ëllëgee 27 lay doon. kon ndekete mbir mi fixe benn place dafay toxu selon xadiis yi ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg mu ni bii la léeg-léeg mu ni bee la, kon day toxu. waaye ismullahi al a'zam tamit nekkul wenn tur woo xam ne dañ koy joyal rek ni wii mooy ismullahi al a'zam jeex na keneen ku wax leneen lu dut moom déedéet. ismullahi al a'zam borom xam-xam yi wax nañ ci lu ëpp 20 fukki wax ak nangam ni tur sàngam ci turu suñu borom yi mooy ismullahi al a'zam. waaye li gën a wér te gën a dëgër
du aw wenn tur rek wu ñuy joxañ ni wii mooy ismullahi al azam comme ni ma ko joxee misaal ci laylatul qadr yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na ismullahi al azam fi haatayn al ayatayn ismullahi al azam mi ngi ci ñaari aay yi may bëgg a tudd mooy wa ilahukum ilahun waxid la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim beneen bi mu ni alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayu alqayum kon gis nga ñaari wax yoo xam ne benn bokku ci ak morom ma yonent bi tekkee na ko ismullahi al azam benn bit yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa gis benn waay buy ñaan mu ni allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannan badi'u alsamawati wal ard ya dha aljalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum yonent bi ne laqad da'a allah bismihi al-a'zam alladi ida du'iya bihi ajaba wa ida su'ila bihi a'ta mbóor sii ma dégg muy ñaan day ñaan na yàlla ci turam wu sell wi nga xam ne mooy ismul a'zam nga xam ne ku ca ñaan sunu borom dana la may waaye ku ca muslu it sunu borom tabaraka wa taala dana la musal kon mbokk ci li ci yëgal ni bokk na ci yi ñu lim ci ismullahi al a'zam mooy alxayu alqayyum saa bu ko aji gëm yàlla ji yëgee nag yëg ni am na buur bu mag bu tudd alxayu alqayyum wéetal ko ci kennam gi wéetal ko ci màggaayam gi wéetal ko ci def defam yi wéetal ko ci melokaanam yi wéetal ko ci mboolem luñ ko war a wéetal ba noppi yàlla xam na ni aw turam yi woo xam ni bu ko nit ki dee wax wala mu di ci ñaan yàlla jublu ci ak jaamu ndax xam ngeen ni ñaan jaamu suñu borom la tabaraka wa taala yow mi am aajo di ñaan yëgal ni da ngay jaamu yàlla fi mu nekk nii ñun dañuy julli tuddee ko jaamu yàlla woor tuddee ko jaamu yàlla waaye boo tàllalee sa loxo di ñaan doo ko tuddee jaamu yàlla da ngay aajo nga am naa dem ci ku ma ko fajal déedéet jamono bi nga tàllalee sa loxo di ñaan wala nga sujud di ñaan yëgal ni cig jaamu yàlla nga nekk jaamu yàlla googu nag mbokk ji di mën nga cee am fajug aajo gu gaaw ci boo ko jaaree ci alxayu alqayyum ngëbal moyal téye ci bu dëgër aajo joo mën a am ci aduna nag aajo joo mën a am ci aduna aajo du rëy ci kanam suñu borom tabaraka wa taala yow suñu borom man de am naa aajo ju rëy rëy benn borom foo xam mu ni déedéet du noonu yow aajo man de am naa buur bu màgg bu la mën a faj mu ne wax ji noonu la kon kooku de gëm na ni aajo bu mu am ak lu mu rëy borom bi tabaraka wa taala mën na ko koo fajal kon mbokkum jullit ñi def ko ngir ay jaamu yàlla dee ko tudd ngir dañ koy jaamoo suñu borom waaye nag jël ko nga yëg ni fajukaayu aajo la nag ak aajo ju mu mën a doon ci àdduna da ngaa talal say loxo wala da ngaa sujjóot baamul tur yi ñaan ci sunu borom tabaraka wa taala sa aajo yàlla xam ne ne aajo ji lu mu rëy borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy fajkatu aajo yi borom bi dana la ko fajal kon noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci ñaari turam yii di tur yu sell di alxayu alqayyum mboolem aajo yi ñu am borom bi xam na ko tabaraka wa taala aajo yi nga xam ne am nañ ko mu jëm ci aw yaram aajo yi nga xam ne am nañ ko mu jëm ci jaboot aajo yi nga xam ne am nañ ko mu jëm ci wàllu wërsëg aajo yi nga xam ne am nañ ko mu jëm ci wàllu tawat aajo yi nga xam ne am nañ ko mu jëm ci wàllu ay jafeñ-jafeñ ak bu mu ci mën ci doon ak ka ko am kum mën a doon ñu ngi jaflu ci tur yi di ñaan sunu borom tabaraka wa taala yal na yàlla faj aajo jooju bépp mbokkum julit moo xam ne mi ngi aajo ju mu bokk te loolu sax mënut ñàkk amut kenn kuy dem lu dul yaa ngi wëyaale ay aajo yooyee borom bi tabaraka wa taala lim bu nu ko tudd moom xam na ko noo ngi koy ñaan bismihi alxayi alqayyum noo ngi koy ñaan moom sunu borom tabaraka wa taala mu fajal nu aajo yooyee noo ngi koy ñaan moom sunu borom mu boole ñu min otaqaihi min annaar xam ngeen ne yonente bi alayhi salaam ne ci bisi weeru koor yi amul benn bis lu dul sunu borom tabaraka wa taala dina goreel ay junni nit ca sawara ba duñ fa dem yal na nu sunu borom boole ca ñooña yal na nu borom bi boole ci gaa yi nga xamante ni ñooy dëkkee àjjanay adan àjjanay firdaws yal na nu sunu borom boole ci jaamam yi nga xamante ni moo leen di dimbaleel boppam ba ñu mën a sax ala sirat almustaqim ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
wa tub alayna innaka anta at-tawwabu ar-rahim wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira